Taxol. Salaam alaykum seigne bi na nga def maalaykum salaam fo jëm ni ma touri mbali da ngay touri mbali wa ci set bi nga sol nak ci ma sol ni walay liggey fa ngay liggey wa won ma sa badge ma xol da carte man sama carte mu ngi ni contrôleur de la sonage ma xol sa carte la wax won ma sa carte legui wala ma wote ñu jël sele legui sutural ma rek ma xol sa carte la wax sutural comme nan ma xol sa carte ba paré sutural ma rek li dañ ko sol ni rek pour biñu démé suñu mbali suñu mënu ko tour tour bu yow wa légui ñu sutural ci ni da ngeen di continuer di solti cette sonage ñu melni comme quoi ci ngeen di liggé di def ay dégâts et consort simil té set bi la wax simil gaaw xamé na la nak bu benen yone suma dajé wat ak yow nga solti set yi du démé ni bañ takal mo gën set setal.